wàllu ndeysaan diggante Djiby nak bu Ndangane Sambu moom ak Sélé Mélé ko kamba ba ngeexo ko ni njom final a xangok ndeysaan diggante Sélé moom ak Djiby nak bu Ndangane ici à Thiadiaye ce 19 mars 2023 l'histoire retiendra cette belle finale waaw ndeysaan que le meilleur gagne aca Sélé Mélé moom moo féetoo à gauche Djiby nak féetoo à droite wala Djiby nak en blanc wala Sélé Mélé en vert. Il fait 2h24 ici à Thiadiaye 2h du matin ko ni njom ndeysaan aca final baa ngi noonu sama gaay ñu seetaanandoo ko ndeysaan ñaari champion yaa ngay leweto bientôt 2 minutes sans contact ñaari champion ñu ngay leweto Sélé Mélé war na doomu Djiby Sélé Mélé daan na ko 4 appuis am na ab nee na 4 appuis am na